ñu wax lu bari lo xamné yonent bi sallallahu alayhi wasallam yalla tek nako ci loxom mu bayyi ko fi yobbu ko mu ng ko fi bayyi betay ñu set nak naka lañ koy jirino besuñu adina rafet neex suñu alakhirah dakk ko yalla ñuko yalla defal ciarna ñu ngi santi ñep di gëreem ñep waye lima bëgg fi be dewen bari wul waxuma ko nak yonentibe ko wax sallallahu alaihi wasallam waye kep ko xamne lima def lima wax respecté ngako nga mos be dewen nga xol bari wul sa yo selma lay julli na nga def 92 salatul fatih moy jurom ñen fuk ak ñaar ci salatul fatih waxuma benen salatu nak salatul fatih charte bi nak moy julli fokk nga selmal julli def sa baqiyatus saliyat be pare nga def 92 salatul fatih xam nga bari wul budé ko liggéey nak ngantata ngant day am man nga fay julli wala nga julli tisbar julli wat takusan fofu bo julli tisbar julli takusan defal 92 defat 92 waye li gën kuko mën sa yo selma lay julli be def sa baqiyatus salihat be pare nga def 92 salatul fatih ne yalla li jamo na lako waye tiyaba ji ak yol bi joxal mako rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga tok deglu xol fi ak dewen fo tollu won ak fo jëm xol fi ng ko defé ren be dewen tay la lan le 12 waaw le 13 nga tambali ko euleuk le 14 be yalla dajale wat ñu fi dewen nga xol sa bop sa digënté ak sa borom li nga don def baxna wala baxul lo ci yek ak lo ci gis di nga ci yek lo musul yek soko tewlo pire di nga dem be tek rasulullah beut bala ngay gennat din man ma la ko wax xawma ban soxla bu meunul fajj ci kaw suuf gisumako budé jigen so amé ngant moy nga gis bax téréwul man nga ko def lolo tax salatu ala nabi neex bo amé ngant man nga def bo amul ngant man nga def ndax du lor ken kon nak yalla ñu yalla defal sutura lolou yeb dama lima ci bëgg rek moy yonent bi moy muccu way bi ku jaar ci mom muccu ku bëgg muccu rek jaaral ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam mag ñi fi nek ñepp ci yonent bi lañ jaar bëre ci nañ ji sakku nak ci seen barke li ñu am ñu ñaan yalla ci seen barke ñu yalla taas ñu ci yalla ñu ko yalla defal gis na mag ñi nga fi gis dalay ci mam alhaj ahmed dem be ca mam borom touba seydul hajj malik cheikhna cheikh sadou ñep li ñu am leleen ko may moy jël seen bop jox rasulullah legi nak ñun li xew moy dañ fogg ne man nga xey ni cipp ne yalla ma ngi te jaaro ci yonent bi wala amulo kilifa lol mën ta nek ala jabdou aziz mo daan wax ni seigne babakar si daan na wax ni xey ne lay ne cipp ne yalla ma ngi mune weddi wu mune mën ta am de ndax inna allah ala kulli shay'in qadir mune way ku ko def do ko netali dañ la koy netali mune da ngay japp ci goru yalla mu japp ci goru yalla be ci rasulullah kon nak wax ji moy nañ jël suñu bop jox ko yonent bi nañ jël suñu bop jox ko yonent bi amul lenn lu fi nek tay lu fi dess gannaaw julli waxtu yi juroom ak yi yalla santane gal ko ci suñu los moy julli waxtu yi juroom wor weru koor so amé pass dem makka genné azaka bu ko amé boko maté té boko amé té mat ko la ëpp lu nit mëna jaamo yalla tay mu jëriñ ko moy julli ci yonent bi julli limuy reey reey soko deful nak julli ci yonent bi amun jëriñ waye julli limuy reey reey moy li nga wax légui man nga julli be selmal
yalla na la yow ak sa julli yeb dem len fu ngeen xam man nga wor yendo wor be jant bi sox xif mar fekk sax def nga lila yalla sant yeb waye be dog jot nga jël sa tandar ma sax yalla na yak sa koor yeb demal fele xeyna amna len lo def lu sof yalla mu del lolako aj makka limuy reey reey man nga dem be makka yonenti bay wax de lima wax man nga dem be makka ne la bay ka yalla ne wuyuuma la ndax ni nga fi ñewé neexuma waye salatu ala nabi so yoré ñap wax ko yalla nanguko so yorul ñap wax ko yalla nanguko bo yewu won ci sa lal cipp wax ko yalla nanguko bo gennon ci toilette bi yoro ñap taxaw wax ko yalla nanguko waaw lolu ding ko yemalé ak lenen té julli sañu ko def té japp lo wala nga tim té mën nga ko def be yeggal yalla délo la ko donté nak sañu ko bayyi dang koy def be ba ngay dé waye amo garantie né julli gi yalla nangou nako rawati nak suñu julli légui ko xamné boy julli sa portable yang ko tek bu soné ya ngay xol ki soné kan la té yang ci bir julli li sëriñ mbay abdou di wax néna julli go xamné bu portable bi soné nga génné ko xol kan la bo amul solo nga dugalat bo amé solo nga beus appel bi né wala allahu akbar bam xamné pour yow da ngay julli bo né assalamu alaykum yotu téléphone bi né ko dama don julli sétal da nga don julli wala fo nek kon nañ bari luñuy julli ci yonent bi té xir ci suñ njobot moy li nga xamné képp ku ci sax di nga jubok yalla di nga jubok yonent bi insha allah bu dewene nak ci katonu yalla ci ndigalu kilifa yi dama bëggon so ñëwé ñun ñëpp ñu jël ben buntu ci yonent bi comme ni nga ko défé légui